Marème yaa mel nii. bëgg nga kontaan rek. dëgg lii xam nga jabaru El Hadji moom. fu mu génnee nit ñi dañoo war a parce que yow nekkoo ko ndaw. dëgg la xam nga lu tax ma gën laa bëgg xam nga nag sant yi bëri na waaye El Hadji moom da di njaay te njaay nag sant yi gën ci la bokk ndax boo ne wolof ne njaay boo ne nit ne njaay ne boo ne gaynde ne njaay boo ne Sénégal ne njaay waaye nag Fall kenn du ko Marème Fall mi yàlla faale bala yàlla faale moo tax man ma faale la. loolu neex na. ah waaw. xanaa dafa am foo jëm. waa damay génn waaye nag dëgg la li nga wax lépp dëgg la nijaay mais nag dugg bi nga dugg sama néeg bi tey nekkul lu ma gënal. ah bon. waa parce que nag Alaaji bul fàtte ne yow ayewoo fii tey. ayew ma te sàcc ay moom dafa baaxul. man xam naa ne ayew ma fi te man xam nga ni jomm daal di sàcc ay il y a que nag boo defee ba mu nice mais rafet na ma ñëw apprécier bu ñëpp apprécier te man apprécier wu ma amul sens kon nag man bu ma toogee ñëw ba fii appréciation rek moo fi indi waaye du question dama sàcc ay de jamais de la vie xam naa ne ayew ma fi kenn laa fi aye sax 2 3 4 5 6 ah li balaa ma fi ñëwaat dina yàgg de 1 2 3 3 jours kii 3 jours kii ah dina yàgg. ah jeex na kon garaaw. ok merci. ciao. ok ciao. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Ndiaye. alors. ça va. ça va bien. ça va. ça marche. y a aucun problème. non non c'est bon. yaa ngi cool quoi. maaleykum. allez ak tala maa ngi. ma ne soxla woon naa la. ah. ma ne soxla woon naa la. ah bon. ok. baa garaaw. déedéet jàmm ak salaam. Cey. jàmm ak salaam. Ndiaye man de vraiment doyuma la leen lu dul fi nga daan jaar ak man moom nga jaarate ak man dëgg yàlla sama jafe-jafe bi ma amoon nga am ci taxawaay bi nga ci am te du ma ne guleet du tey rek bépp problème bu ma am di nga ci taxaw def ci liñ ci war a def wax ci liñ ci war a def baa nga jëf ko ci kontaan naa ci yow trop te bu la neexoon tamit nga taxawee neneen mais defuloo loolu te tey jii vraiment bu fekkoon du woon yow ah Lambaye dina ñaaw ni jaay mais vraiment kontaan naa ci yow ah di la ñaanal tamit loo bëgg yàlla na ko suñu borom defal yàlla yombal say mbir yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontaan naa aw ma sa fay vraiment aw ma sa fay. tey jii heure bi bu dul woon yow ah Lambaye dina ñaaw de dëgg neex yàlla. maami Lambaye du ñaaw tant que maa ngi fi tant que maa ngi fi moom nga ne fi Lambaye incha allah day rafet mais li ma def ma war parce que sama soxna nga te yaay sama aaw yaakaar naa ne bu loolu sax ay nit bu ngeen di ànd mu nekk ci difficulté danga ci war a jàpp donc man li ma war rek laa def mënoon na garaaw nag parce que mere woon naa la ci aussi parce que li tax nangu woo ma ko wax yi nga yéex ma ko wax taxoon na ma mere la mais bu loolu weesoo man lépp loo xam ne dama la ko defal rek danga ko mérité première dame laa la tuddee ñu ànd ba dara bul dara fii ba fi dara nekkul yaa fi ne kon tey bu ñu demee ba li fi ne fi c'est grâce à toi kon loo manti nekk muy mbégte muy naqar dama ko war a séddoo ak yow partagé ko ak yow lii ma la jox yaa ko moom c'est pour toi jaar nañu ci ay jaar-jaar yu doy waar bu may fàttaliku ndeysaan su ma masaan toog dégg coon di woy balaa ko yàlla na ko yàlla yërëm am na woy mu daan woy naan fii laa la daan xaar ba taw si fa ma gestu seen la ngay daw di ñëw booy seet boo jàddee ci village artisanal bi fa laa daan taxaw di yónnee bu ma daan yónnee sa maam mère Anta Sow di daan wax rek ndeysaan maa ngi fàttaliku su ma masa am benn jour ñëw naa ci kër gi la seet sa maam ne ma naa génn maam Anta mère Anta ne ma jaay génn ci biti waaw ndax yow defoo ful la defoo fay la booba metti na waaye ndeysaan ba mu demee ba xool xam ni man mii am naa jom
ndeysaan ci la ma woon ne ma ñoom ñu may la soxla ñoom ñu may la soxla donc lépp lu ma la defal rek yaa ko moom tu as du mérite tu es mon épouse tu es ma première dame donc waruma laa bañal dara ñaan yàlla na ko yàlla nangu vraiment dégg naa daal man sa mbégte lay saa su ne dëgg la man maa la gën a bëgg man mi nga ko defal maa la gën a kontaan macha allah dara nga yàlla fay rek jaar nga ba nga naan jaar ak man jaay fay na Ndiaye ki day nelaw fi nga jàpp baax na delloo fa sa loxo waaw yow doo ma wuyu baax fi ma la indi baax na dafa tàng nag dafa fii kay wax dëgg yàlla man de du ma la nëbb fii ma gënal ma la gënal ndax xam nga tàngoor yi moom boo naree nekk si néegi ànd ak yii waaw te li ngay def man li ngay def sama tànk yi ay boo xamoon sentiment bi dugg ci man. di tey maa yokk ko waa Ndiaye yow sa tànk yi nag laaj na kii de pédicure ak manucure gisoo ni mel nii gisoo dafa naa xamoon ne góor ñu bëri léegi aw say la ñuy jox seen tànk yi ñu leen koy xoosal aw sa man waaw aw say xoolal xam nga aw say lu ma seq ak ñoom wot bopp wala wot ñii pare naa ci mais ni xoos tànk yi baax yéé xoos tànk daal bi baaj bi wóorut gis nga Alaaji Njàmme doguma la dafa am benn booy bu nekk ca koñ ba buy liggéey sax liggéey yu mel noonu ba Njàmme ñëwee jox ko tànkam da ko koo xoosal laa ilaaha illallaah jum xaw ma lu mu doon def rek daal di koy jam deret ba sell Njàmme sonnoon na sonn koo xam ne hôpital lan ko mu danoon dagg tànk ba illaahi danoon dagg tànk même il a plus de cœur que de mal mujj naa kii man yaay sama awsa déggal man yaay sama pédicure ñëw yaay sama manicure tey déggal lii xanaa xam nga loolu neex na de sama nijaay dina ma wuy ma sama benn xarit Binta Samb daan na may wax benn taasu bu neex ci ñi ba ma la takkee ba ma ko nee damaa takk ñetteel mu ne ma Njaay ba ko naa mu ne ma jabar ñett la ma ne ko ci nan jabar ñett nga jël bi la jël ak biñ la jël jabar yow sama nijaay tin ma kii ni mu joŋee ak wa nijaay ndax bëgg rek waaye doo ma léebal léeb boobu nga ma doon léebal temps yi si néeg bi xam nga yow loo bëgg yàlla day jàmm te yàlla dafa def yow li ma yow ñi nga nekkal fii sa morom yi nga fi nekkal dëgg wax dëgg yàlla ñoom ñëpp baax nañu waaye yow sa différence ak ñoom mooy yow da ngaa xam point da ngaa xam taj xam ta taj temps xam taj xam temps xam ta taj temps waaw yokkal sa loxo sama góor gi benn paa dafa ñëw ndeysaan gane ci kër ndeysaan ba mu gane seet ci kër gi ñu installé ko ci néeg ba yaa ngi dégg léegi ba nu ko installé ci néeg bi heure reer jot ñu togg ginaar heure reer jot ndeysaan waa kër ga reer fàtte ko ëpp naa def di fàtte gan nag di jaay yaay wal kitab heure tëdd jot paa bi xam nga nii la waroon tëddee paa bi tëddee nii gàll la moo yey nag paa bi doom ji fekk ko fa ne ko papa mu ne ko naam mu ne ko gan gi de na mu tëddee xanaa gisoo ko mu ne ko na la tëddee doom ji wax ko paa bi paa bi ne doom ji demal nga ni gan gi sama papa reere ni nga tëddee baaxul booy bi ñu fekk dem naa nga mer ba bu tujji fee muy mer na moo yey nag di jaay ñu fàtte ko reer largeur la tëddee tëddeewul longueur jékki-jékki xale bi ñëw ne ko paa bi ñëw ne ko ah Cheikh na nga def waaye mu ne ko ah Cheikh doom ji ne ko sama papa de nee na ni nga tëddee baaxul mu ne ko nga ni mu ne ko paa bi de ni nga tëddee baaxul mu ne ko boo demee nga ni paa bi ni ñu reeree moo baaxul ni ñu reeree noonu laa tëddee moo yee dañ ko fàtte loolu nag maa ngi koy dégg am nga di ko fàtte reer li jaay est-ce que du yow lañ fàtte woon rek boo demee yàgg na jiwoon ñu fàtte sama di jaay waaye sa dëj bi dégguma nga wax ci dara dëj ban ngay wax maami xam nga ban dëj dëju jëkkër Ayda bi ngay wax bien sûr maami waxal la neen kooku sekk maa moom ay jaale déedéet xanaa ba ci dëj sa mbokk gaañu nga ne sekk moom ay jaale maami yow kooku li ma def ci digg Sénégal njaay gii maami kooku xalaat na jëkkëram génn àddina ma dem ma naan man dama koy jaale
loolu duma ko def. Fatou àdduna jeex na ba noppi dafa jeex ba noppi yow ba ci dëj nga koy defanteeg nit di ko fayanteeg moom nit ki lu mu la def ba dem wuy ci suñu borom baal ko te yàlla tax lu toll ni dëj nit mën ngaa tànkam lu ne ba mu des dëj Fatou yow tamit. Maami déggoo li ma la wax Aïda moom laa la wax de man su ma ko njëkkee de sama dëkk bu fi tegee tànkam baaluma ko moom tamit su ma njëkkee de dëjëm duma fa teg sama tànk. Fatou tey nga seeraat li ngay wax. àddina mi ngi lay bëgg moom te nit ki war ngaa sédd ëllëg ba foo day yëg ni ci doo am kersa loo defante ba dëj jot nga mën a jël sa defante teg ko nee. xam nga lu ma bëgg damaa bëgg nga jug defaru donte sax xam naa ne yaa aye maa bëgg nga jug defaru bu ñu paree ñu dem ci dëj ba. baax na dinaa ko def mais nag xamal bi bu ma ko defee yow yaa tax mais pas moom. waaw baax na loolu dara àddina amul solo maa ngi lay xaar de. Voilà. C'est la solution. Ah bon? waaw sama papa dama waxoon damay jox ma dem jëndi yi rek te di gàttuma ko ma dara. ah sa papa xam nga bu la ko déggee dina ko jox. waaw damay dem léegi nag. waaw boo dee dem tam doo xaar ba sa papa yi jóg wala. ma dem na ma jox ma dem. ah sa papa ngi noppalu. ah doo ko déranger. waaw ma dem laaj ko ko. dem waaw. sa papa mi ngi ay sa tante Fatou nga ne yow nga dem nga laaj ko ko. waaye loolu si nekk. oui yow lu la dal ah sa papa ay sa tante war a noppalu ah nga bëgg a yàq intimité am loolu mooy lan. loolu daal dara nekk. xoolal bu ma fontoo laa la wax man du ma sa morom yaa ngi ma dégg ngay bajantu nii lii mooy lan ah du yow yaa fay dem du man maa fay dem régler sa bopp xaar ba mu génn nga laaj ko ko dégg nga li ma wax bu baax yéen nga ba mu toog ci ah. Mariama. dara. dara sa kanam gii nga ne dara lu xew wax ma lu xew. sama yaay. ma ne ko suba la suñu feet bi na ma waxal sama papa mu jox ma xaalis bi pour ma dem jëndi ay yére. sama xarit yi suba ba léegi ñu ngi may woo mu ne moom du ñëw te du bu ma dugg sa néeg pour di la déranger pour sama papa jox ma xaalis bi loolu war na ma koo wax. c'est ma wax loolu. waaw. xoola loolu dong moo la naqari déglu ma wax la ñu sama néeg sa néeg la sa papa bu fa ayee téeméeri junni yoon boo amee loo koy wax dugal nga laaj ko dégg nga mais loolu jarul mer jarul ñàngal dégg nga dinaa régler situation bi léegi loolu kese la maa ngi jóg régler ko dégg nga bàyyi ñaanga bu nag reetaanal tuuti ma gis kontaan nga maa ngi jóg léegi régler ko dégg nga. waaw baax na. waaye tam ah. yaa Marème. dem nga ba ñëw. dem naa ba ñëw. yàggoo de. yàggu ma nañ dafa tàng. mën na ba ñëwaat waaw. ah yéen moom comme que da ngeen di waaj a dem Jali. yaakaar naa